salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi ñu ngi taxaw fii ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall ci bis bi nga xam ne moo bisub jaayante tey bi sëñ Amdi Xadi Fall joxe woon ndigal ngir ñu woote ko fii ngir rek lépp lu jëm ci wàllu sàmm woor mooy dëkk bu sell bi di Touba. ngir rek mu jàppandi liggéey bi waaye xam ngeen ne alali maam Cheikh Ibrahima Fall lañ ko baaxoo defee ñoo ngi fii fekk fi sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin jëwriñu daayira Jazbul Murid bi lëkkale mboolem seeti maam Cheikh Ibrahima Fall yi général Omar Seck ànd soxna Diagne Cissé ñoom nag buñ teewee daanaka teewal nañ mbooleem alal ji dem ba tey ñu doon togg ay bernde mu mel ne bernde yi nag jox nañ ko ay xeet ay ñam yu bari yoo xamante ne bii defe naa ne mucc na ayib lool ñëwoon sëñ bi nga sëñ bi jóg teg ko solox ngir nga séddale ko mboolem kilifa yi fi teew ñu bëggoon rek sëñ bi yëkkati ay kàddu ci li nga xam ne moom la ci yëpp waaw moom de xanaa ginnaaw bi ñu sant yàlla bu baax jëli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam di sant Cheikh Ahmadou Bamba ñu ngi sant Cheikh Ibrahima Fall bu baax a baax a baax di sant sëñ Amdi Xadi nag ndax ku ñu liggéeyloo ko ne rek dañ laa bëgg a dimbali suñu jotaay ak Seydina Omar mi ak soxna Diagne ak mboolem alali maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Modou ak sa jëmm ji ak mboolem ñi ñuy digloo ñi ñuy seetaan maanaam nekkul jotaay boo xam ne tey la maanaam jotaay bi dafa jiitu tey te suñ Cheikh jëmb la woon ndax yàlla na ko yàlla doolee fay mu nekkoon jàmbaar bu baax taxawu leen ba pare taxawu ñu ànd taxawaay bi ñëwee sëñ Amdi Modou Mbenn tamit yàqu ci dara lépp da koo yokkaat sëñ Amdi Xadi tamit noonu yaakaar naa journée sikar biñ mujjee dëlmal biñ mujjee génn lim bi ngeen fa togg andi ko fa ñun ñëpp teg nañ suñu bët te mboolem ñu bëgg lu baax ñëpp seen xol sedd na ci wëlbatikuwaat tey jii tamit muy bisu kuréelu jaayante war may Tuubaa yi sëriñ bi woo la ba nga ñëw mu togg loola bi mu la wooyee tamit woo na ma ne ma Seydina Omar dana togg ay ñam andi ko bu ñëwee tamit nañ ko teg sa loxo comme ni ko sëriñ bi daan defee yaakaar naa loola tamit def nga ko ba def ci lu kay suñ jot man damaa yaakaaroon ne sax ceebu ndaw rek ngay togg ak mbaxal waaye tufe yi nga xam ne gunge na ko moom wax dëgg yàlla bàyyuma ko woon xel waaye nag yàgg nga koo def soxna Diagne moom it wàllu jus ak wàllu naan yi nan boobu ba léegi ci biir was yeeg ak looramee xewer mi moom daanaka ci moom rek laa koy naan ndax moom heure boo ko gisee rek wala fu njaboot gi daje wala mbokki taalibe yi daje da nga gis mu indi fa lim boo xam ne nii wax dëgg yàlla sa xol day sedd ñoo ngi la ci sant bu baax ak mboolem waa alali maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp ndax barki démb rek daje na ma ak moom ci jumaay Tuubaa ji man jàppoon naa ne yi muy def nii ci ndaje yi rek la ko yemal waaye keroog bu ma dajee ak moom ci jumaa ji yaakaar naa yaa gudde guddi àjjuma ga waaw gu suñu am sa mu gaare ab oto Mbàkke Tuubaa di wàcce keroog dama doon doxantu ba yam ci gis ko ba ma ko gisee sax fooguma ko woon waaye mbokk ma àndal moo ne ma kii de soxna Diagne loolu nag ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax di la sant di sant mbokki taalibe yi nga àndal liggéey bi ñëpp ginnaaw bañ ci jiitalee Seydina Omar général mi ak mboolem mbokki taalibe yi ñu ko àndal yëpp santaan nañ bu baax a baax si maamu ñu ngi leen di sant bu baax taxawaay ak ci jëf yi ak ci yaatal bi nga xam ne waxtu bu nekk yéen a ngi ci taxaw tem di ci yaatal liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Modou Gise moom sëñ Abdourahmane ilaa la jàmbaar lu moom Cheikh Ibrahima Fall ñoo ngi lay sant bu baax di sant mboolem ñi ñuy seetaan ak ñi ñuy déglu di sant bu baax a baax Fall Yaram waaw ndeysaan jërëjëf comme ni ñu ko baaxoo defee rek xam ngeen ne saa boo xam ndigal wàcc na ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall alali maam Cheikh Ibrahima Fall moom am nañ ci cër bu yaatu boo xam ne sëriñ bi ci boppam moo koy teg ci seen loxo dëgg la na nga xam ne noonu la ko ay magam daa def li si ñëm di xarit dafa wax ne lépp lu mu fa fekk lu nekk rek da ko yokk waaw ndax moom li mu gëm mooy ko yokku yaa wàññi kenn ku nekk itam lam fekkoon nga yor ko it day am yéene ak pas-pasu rek nga pëseefu te taxaw ca bu baax a baax général nag loolu moo taxoon na ko sëñ am sëñ Cheikh jëmm tàmbalee woon dëgg la sëñ am di ñëw sëñ am di xarit bi mu essayé loolu rek la ngir fas yéene daal fu mbooloo mi dajee moom bernde yi di bàyyi ko ci moom di ñëw la ko defee ci mbale mi wala la ko defee ci yi fi jaar yëpp nag moo tax bi yoon moom daanaka ndigal di wax tax bu ko fekkee ak fa mu bett rek donte ne bu moom bi doon tey la ñëw sax mooy jekk na ba noppi faaw mu def li sëñ bi bëgg waaw moo tax nag kon fii na ñu ngi toll ci dajale addiya yi am na lu bari luy ñëw am na itam lu sëñ bi xaar ci biir réew mi bitim réew yëpp ngir lu mën a jàpp ndi bëgg-bëggu Cheikh Mamadou Mountakha ngir dëkk bi daal léegi ci sëñ bëgg mu am ko